أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نيجي دلو سيجين تسني بندب الأخضريو تاي بو نيك سوني بندب ñaar fukel ak juroom ñent ngeen ci and ak seen moktal bi Cheikh Amal ñang di leen ñaan ngeen continuer di abonné ak di partager. Faslun fil hayd. Tay li ñi jang lu aju la ci règle wala mbax ci wolof. Al hayd deret la jo xamé ni da fay genn jigen mo koy gis. Manam lu doon jigen a koy gis. Man na nek nak doom adama man na nek bayima. ñu nek ki ko ñëk gis mom moy suñu mam Hawa. Amna ñu ne nak ben jigen bu bok ci banu Israël moko ñëk gis. Yi doon waral sangu farata nak mom moy ñaarel bi. Parce que jangon man ci ginnaw ne yi waral sangu farata ñett la. Bi ci ñëk moy janaba. Ñaarel bi moy hayd. ñettel bi daan ko gis bu ñu paré ci hayd moy nifas inshallah. Mu ne won ni saaw jigen ni ci walum règle jigen ñi ñetti xaj lañu. Xaj bu ñëk bi moy mubtada atum ko xamne ni da fay doora gis règle bi mu yoon moy yoon bi mu ko ñëk gis koku luy atem ak règle lam lu mu wara diire ñaata fan la wara am. Wa mu'tadatun ak ku ko baxo gis ko xamne ni ñëk na ko gis mo xam ben yoon la ko gisoon wala ñaari yoon en tout cas dal mas na ko gis koku mu'tada lañu koy tuddé luy atem dina ñew. Wa hamilun ak ki nga xamne moy jigéen wérul ki nga xamne dafa ëmb koku dinay gis règle bu gisé règle lan moy atem. Wa aktharul hayd li ëpp nak ci règle lil mubtadaati ñeel ki nga xamne ni daf koy doora gis li ëpp limuy diire 15 yawman fukki fan ak juroom la. tekkiwul ne kuy doora gis règle lu ci ëpp da koy gis fukki fan ak juroom déedéet waaye daf la bëgg wax ne kii doora gis règle tay bu ko gisoon tay na jàpp ne fii ak fukki fan ak juroom bu arrêté wutit deret règle la deret jee dëggagul rek mënta romb na fukki fan ak juroom bu ko gisee fukki fan ak juroom gis ko fukki fan ba ak juroom benneel day dem sangu ji julli ji te xamne mom mi laab na waaye nag fi nii daa feebar dara jii di génn nii ginnaaw fukkeelu fan bi juroom dootul deret règle waaye feebar la. Walil mu'tadati ñeel na ki nga xam ne nii nag baaxoo na koo gis gisoon na ko benn yoon wala ay yoon kooku réglam lu mu war a diire mu ne kooku aadatuha aadaam rek bu fekkee ne yoon bi mu ko njëkk a gis 5 jours la diire juróomi fan bu beneen weer ñëwee mu gisaat ko day jàpp ne juróomi fan la war a am. Bu juróomi fan ñëwee mu romb ko dina la wax ci kanam léegi naka lay def mu ne fa intamada biha bu wéyeeg moom addamu di rajja bu fekkee ne moom aadaam juróomi fan la tey mu ñëw romb juróomi fan nu muy def mu ne zaadat na dolli 3 ayyaamin ñetti fan. Kon ki réglam nekkon juróomi fan bu ñëwé continuer romb juróomi fan day dolli benen fan muy juróom bennel bu daggul mu dolli benen muy juróom ñaaral bu daggul mu dolli benen muy juróom ñettel bu daggul mu dem sangu ji ta xamné da fébar. Légui nak comme adam juróomi fan la won bi yoon mu ñëw romb ko mu dolli ba juróom ñetti fan légui nak day japp né adam juróom ñetti fan la ci ñenn ci borom xam-xam yi wax. Kon jigen bu réglam naré rombo adam ñetti fan lay dolli waye nak malam tujawiz li fek ñetti fan yoyu du ko jéggino 15 yawman fukki fan ak juroom bu fekkee ne moom aadam
fukki fan la ak ñett mooy aadam te ñu ne règle du ëpp fukki fan ak juróom ci ñaar ñii ñu tuddagul romb na tey aadam bi nekk fukki fan ak ñett bu dollee ñetti fan kay mu ëpp fukki fan ak juróom benn lay doon waa dañ naan ko doo dolli ñett ñaar ngay dolli parce que boo dollee ñett dina la rombloo fukki fan ak juróom te réglu ñaar ñi ñu tudd du remb fukki fan ak juróom moo tax boobaa ñaari fan lay dolli bu fekkoon aadam fukki fan la ak ñeent mu ñëw continuer benn fan lay dolli mu dollee ñaar wala ñett da koy rombloo fukki fan ak juróom mu ne walil xaamili ñeel na ki nga xam ne mooy ki ëmb baada thalathati ashhurin ginnaaw bi mu amee ñetti weer kon ki ëmb dem ba ci ñeenteelu weer ba ak juróomeelu weer ba ak juróom benneelu weer kooku reegalam dina diire 15 yawman fukki fan ak juróom mën na koo diire wa naxuha ak lu ko jege muy ñaar fukki fan kon jigéen bi nga xam ne dafa ëmb ba nekk ci ñeenteelu weeram wala juróomeelu weeram wala juróom benneelu weeram kooku reegalam mën naa dem ba àgg ñaar fukki fan du ko romb nag mënu koo romb bu naree romb ñaari fukki fan na xam ne dafa feebar dem sangu ji julli ci dafa ju ci wa ba'da 6 ashhurin ki xam ne ni dafa ëmb dem ba romb juróom benn weer kon mu ngi ci juróom ñaareel bi wala juróom ñetteel bi wala juróom ñeenteel bi kooku règle mit mën naa ëpp li ñu waxoon fukki fan ak juróom kooku règle mën naa dem 20 ñaar fukki fan wa naxuha ak lu ko jege muy fanweeri fan ki ëmb ba romb juróom benn weer règle mën naa dem ba weer bu ko defee kon mbokk yi fii la ñuy yem ak yéen wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.